Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi dina bokk ci xibaar yi ki nga xamante ni moo di Boulaye Dia, Pape Ibnou Ba, Christophe Diédhiou, Mamadou Fall ak yeneen i international sénégalais yi nga xamante ni ràññeeku nañu loolu ci bëccëg bu njëkk bi foofu la ci Ligue 1 ak Ligue 2 française yaatal gi léegi lay doon. ki nga xamante ni moo di jeune attaquant bii di Boulaye Dia di international sénégalais bi la di évoluer ci football club bi nga xamante ne moo di Stade Reims tey génnoon na ak clubam boobule doon jënoo ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Monaco di club bi nga xamante ne foofu la international sénégalais bi la di Keita Diawo Baldé di footballé waaye moom Keita Baldé bokkul woon ci jongante yi ndax boole wuñ ko woon ci ñi nga xamante ne waroon nañu jouer ni ki bëccëgu tey bile waaye ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi la di Boulaye Dia toll ci 23 ans nekk foofu la ci Stade Reims wàññi ràññeeku loolu ci jongante yooyu le ndax 5e minute ci la ubbi li nga xamante ne moo di score bi ci jongante gi doxoon seen diggante ak Monaco kon ki nga xamante ne moo di jeune attaquant bi di Boulaye Dia di ki nga xamante ni ki jamono yi la yëpp Stade Rennais ak ci football club bi nga xamante ne moo di Olympique de Marseille ak Brighton nekk foofu la ca Angleterre ñu ngi ko doon topp tàmbali na liggéeyam foofu la ci Stade Reims ubbi na score bi dugal na biyam bu njëkk ci saison pleine bi la di 2020-2021 ci jongante gi doxoon seen diggante ak Monaco ñi nga xamante ne ñoo di waa Stade Reims dañoo témboo sax ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Monaco maanaam kenn gañuwul sa morom ñaari bal ci ñaar la demee maanaam 2-2 kenn ku nekk ñaari bal la dugal sa morom waaye kii di Boulaye Dia ràññee ko loolu ndax moo njëkk a ubbi score bi ci 5e minute ci jongante yooyu la. beneen sénégalais bi nga xamante ni ràññeeku na loolu ci Ligue 2 bi lay doon ci première journée bi foofu la ca France moo di ki nga xamante ne moo di Christophe Diédhiou di jongante ki doxoon seen diggante ak football club bii di Auxerre diggante Sochaux gi nga xamante ni kii di Omar Daf di ancien international sénégalais moo leen yore di club bi nga xamante ni sax moo ëpp ay sénégalais wala bokk na ci club yi ëpp ay sénégalais foofu la ci France doon joué ni ki démb ci jongante gi doxoon seen diggante ak Auxerre Sochaux nag dóor Auxerre ñaari bal ci dara ki nga xamante ne moo di défenseur international sénégalais bi lee di Christophe Diédhiou ràññeeku loolu ci jongante yooyu le gannaaw bi nga xamante ne moo dugal benn bal bi tax ñii di waa Sochaux gagné Auxerre ñaari bal ci dara ki nga xamante ne moo di Christophe Diédhiou mu ngi dugal bii woon bi ci 3e minute de jeu bi maanaam bi jongante gi dawee ñetti minutes ci la dugal li nga xamante ne moo di bii bu njëkk ci jongante yooyu le balaa ñuy dugal li nga xamante ne moo di deuxième bii bi ci deuxième mi-temps bi match boobu le sax amoon na lu mu gàtt ñeenti sénégalais yi nga xamante ne bokkoon nañ ci 11 de départ bi bokkoon na ci ki nga xamante ne moo di Christophe Diédhiou Abdallah Ndour ak ki nga xamante ne moo di Paye ak yeneen sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi woon ci banc bi Sochaux jamono yi occupé li nga xamante ne moo di 3e place bi ci gannaaw ki nga xamante ne moo di Paris FC ak football club bi la di Valenciennes ba tey dañuy wëy ci xibaar yi foofu la ci Ligue 2 bi la ñuy des ba tey ak beneen sénégalais bu ràññeeku comme ni ñu leen ko waxee mu di kii nga xamante ne moo di Pape Ibnou Ba nekk foofu la ci football club bi di Niort ñoom tam ñoo gagné seen jongante gi doxoon seen diggante ak football club bi di En Avant Guingamp ki nga xamante ne moo di Pape Ibnou Ba moo dugal benn bal bi nga xamante ne moo tax sax ñu gagné li nga xamante ne moo di jongante yooyu la doxoon diggante Niort bu Pape Ibnou Ba ak football club bi di En Avant Guingamp attaquant international sénégalais bi lee di Pape Ibnou Ba di ancien joueur bu Linguère ak Stade de Mbour dugal li nga xamante ne moo di wiyam bu njëkk ci bëccëg bu njëkk bi foofu la ca Ligue 2 bu France. beneen sénégalais bu ràññeeku loolu ci samedi ji moo di ki nga xamante ni moo di Mamadou Fall nekk foofu la nga xamante ne moo di ca Charleroi dugal na benn bal moom itam ci jongante gi nga xamante ne doon nañ ko amal foofu la ca championnat bu Belgique ci samedi ji kii di Mamadou Fall dugal benn bal football club am boobu la di Charleroi gagné ñetti bal ci benn waaye moom moomu di international sénégalais bi di Mamadou Fall dafa am li nga xamante ne moo di carton rouge ba taxoon sax mënut a jeexal li nga xamante ne moo di jongante yooyu la waaye Charleroi gagné na ñetti bal ci benn bii bi nga xamante ni international sénégalais bi la wala attaquant sénégalais bi la di Mamadou Fall dugal na ko ñoom Charleroi jamono yi sax ñu occupé li nga xamante ne moo di première place bi ci classement bi foofu la ci championnat bu Belgique am lu toll ci juróom-ñeenti poñ ci ñetti jongante yi nga xamante ni joué nañu ko foofu la ca Belgique fi ñu koy jeexalee moo di dañ leen di jox rek programme match yi nga xamante ne war nañ ko amal ci dimanche ji foofu la ci Ligue 1 française comme ni ngeen ko xamee Monaco ak Stade Reims joué nañu ñaari bal ci ñaar lañ demee 2 buts partout diggante Monaco ak Stade Reims kii di Boulaye Dia dugal benn bal ci yooyu la jongante Lorient ak Strasbourg benn bal la amagum foofu la ca Strasbourg beneen jongante bi nga xamante ne jamono yii mu ngi ndaw moo di Nimes ak Brest Nimes bu nga xamante ni foofu la kii di Moussa Koné ak Sidi Sarr di jongante ñoom ñaar sax ñu ngi ci banc bi jamono yii Nimes moo dugalaale ñaari bal ci dara football club bii di Brest loolu mooy li fi rusundi woon ci tënkum xibaar dinañ fi dellusiwaat ngir tënkal leen yeneen i xibaar yi nga xamante ni mu ngi jógee ci international sénégalais yi ci àdduna wërngal këpp moo xam transfert lay doon wala jaloor yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ak seeni football club ngir bañ dara rëcc leen ci xibaar yii di ñëw nag da ngeen di daal di abonné rek ci chaîne bi di Sen Sport 221 the best sport channel